ngeen découragé yéen a ngi dee ba mu baax bu leen bàyyi waru leen bàyyi jàpp leen metti na loolu. C'est le meilleur salon à Dakar et tout. Il y a les personnalités, les plus grandes personnalités de Dakar qui viennent et tout. Et c'est bien. J'adore. Bonjour. Ça va, vous allez bien, monsieur? Bonjour. Ça va? Bien, merci. Entrez. Merci. Merci. Prenez place. Daniel, c'est une copine. Elle s'appelle Linger. C'est elle qui gère le salon et tout. Enchanté. Pareillement. Vous allez bien, Daniel? Très bien, et vous? Et votre séjour ici, ça se passe bien? Oh, vous savez, moi j'habite à Dakar. Ah, mais yaa ngi foofu de. Ah oui. Ba pare ki nga àndal neex na ma. Chérie, tu vas m'attendre ici. Je me fais belle pour toi, ok? Très bien. Ok. voilà. Tout à l'heure, chérie. Merci, mon chéri. Copine, dama bëgg nga defar ñu toj parce que xoolal dama bëgg mu génnee koppar gi pare ñu teel wala boog. Yaa dem? waaw defal lu baax. xamante ne damay génn rek xoolal mu apprécier. Na woon fa woon ba. waaw après na nga facturé lu baax ndax yow ñu dénn wala defar suñu affaire. Xale, foo jëlee tubaab bi? tubaab bi daal dox daje ci biir dëkk bi xam nga ma man Kii nag ko yor la muy nuyu. kii bu baax Boo ci lekkul, mere naa la. maa ciy lekk ba mu baax sama liggéey day la. Bu ñibbi France, bu ko benn ron yóbbaale. Bu ko benn ron. biyam rek na ko topp. Merci. facture bi laa bëgg nga tripler ko nga xamante ne bu ñu paree dañ ciy def yu baax wala. Moom kay quadruplé la ñuy def. Dañ koy quadruplé. Nga def 2, nga def 2. déedéet damay def 3 nga def 1. Ba tey. yow Ça dépend ci li ma koy facturé. Mais madame, lu tax nga yokk facture bi c'est pas normal. Ne fais pas attention, kii wàcc bees la. wàcc bees la moo taxit nuru na ko. Xam nga yow yàgg nañoo di la. waaw Da ngay bàyyi mbere mbese yi di ko yàq. fexeel ba bu ko intégré nag. Xamal lu ma la waxul. waaw kay. copine bul ci dugg ñaan yi ay xarit lañ yàgg nañ def lii ci lii la ñuy dox ñoom ñaar seetaan leen rek bàyyi ñu def suñu defar ba mu baax dégg jàmm bàyyi leen foofu ñoom ci yow la ñuy dox dégg nga. mbëggeelu caaxaan taxu maa jóg mbëggeelu foo taxu maa jóg mbëggeelu Waa xale. taxu maa jóg Sa nit kaa ngi xool coro di. mbëggeelu caaxaan taxu Mon chéri, c'est moi que tu dois regarder. Mais non, qu'est-ce que t'imagines? Je regardais les miroirs. Xale. Yow xam nga tubaab bi dañoo weex bët. Ñoom mën nañoo nekk ak yow nii nga yaakaar ni yaa ak de bu subaa ñoom ca kaneen. Yow daal loo mën a lekk ci instant bii nii ñuy wax ak yow nii lekk ko. jàng kii dama ko maîtriser ba mu baax samay fi taxu rek mu ñëw. Teel ci bagage yi daal bu baax sax. Comment vous faites vos tresses? J'aime bien. Hein? Bu ko faale bu ko xool sinon day foog ni da nga intéressé wu si moom. Xaaral sax mu tourné ni man. Danga rafet. Ya yow kii dégg na wolof. mu déggee wolof. déggoo li mu wax kii. lu ko wax. maa ko dégg mu ni dangaa rafet. Coro kii waxul danga rafet sànq. ankay dégg naa loolu. ñuul kuk. Ya xanaa bii nag dégg nga ko ñuul kukk. Kii ñuul kukk la ko wax. loolu ko loolu da yaa ko dégg waaye man dégg ma ko xam nga yow sa nopp yi mooy dégg lu nekk kii
xees lay wër te maa ngi nii. mais yow ñuul kuk nga soxla wala xees pecc. ñuul cook. waxoon naa la ko de gis nga tubaab yi ñuul kuk la ñuy wër comme moi n'est-ce pas. Dina ma mère. dégg nga li mu wax yow kii man lay waxal yow paas ma ko ma lijjanti ko gis nga kii du sa size sama size ah ñuul kuk n'est-ce pas beau gosse. mais man damay bëgg a jommi wala man dama dof ma indi sama tubaab nga bëgg ma koo chippé. Daniel, où veux-tu qu'on aille dîner ce soir? Je t'invite au restaurant, bien sûr. Quel resto? Au bord de la mer. Je préfère chez moi. C'est plus mer. Mais attends juste une petite seconde. J'ai un choix à faire quand même. copine tey salon bi toj dégg nga lii. N'est-ce pas que tu m'as choisi moi? tey rek fii tàkk. Mais je sais que toi, tu as choisi mon argent. ñuul kuk rek. Tu vois, elle est très belle. Et tu m'as même pas laissé la possibilité de la choisir. J'ai le droit d'avoir le choix aussi. Je suis pas avec toi pour de l'argent quand même. Tu es avec moi parce que je suis un toubab, c'est ça? Est-ce que mes sentiments t'intéressent? N'as-tu pas vu que mon argent? Moi en tout cas, je suis là mais c'est pas pour ton argent. Sois rassuré, c'est pas pour ton argent. cey Linguère. xamoon nu may def ba fay la fin du mois. Tu lui as dit quoi? Je lui ai dit que tu es un homme très raffiné, très classe et tu corresponds à mes critères de sélection. ñëw rek mu géré. Mais moi aussi, j'aime bien comme tu es. Parce que tu es naturelle, élégante, discrète. cey Linguère. Mais c'est pas possible. Comment tu t'appelles? moi Coro. Choro. xaw ma coro xaw ma naka noo tuddati sax yaa ngi dégg kii dama bëgg ngeen bàyyi ko kii samay dossier la bàyyi leen ko. Tu me traites de dossier? Eh bien, si je suis un dossier, moi aussi je vais traiter les dossiers. ñaw ñam sa di ba doon tiit rek. Chérie, c'est pas ça que je veux dire. Tu n'es pas un dossier pour moi. S'il te plaît, ne crois pas à ça. Non mais je sais ce que je représente pour toi. yaa ko def foo toog rek di teppeeku di ubbeeku rek moo taxit gis nga li ñu wax fii yépp kii dégg na ko da nga yaakaar tubaab bi dañoo dof ñu nit njaay lañu dañuy yaakaar ñoom dañuy jël avion rek ñëw Dakar nii dañ leen di wax lépp. J'ai décidé de te faire des crêpes. Des crêpes, dans un salon de coiffure. On ira chez moi. man moom maa ngi dem sama yoon. foo jëm doo fay. lu tax may fay. lu tax doo fay. lu tax may fay. lu tax doo fay. salon ba pare. salon jëw. c'est gratuit. ba ci la. ba ci lan xamoo ko. Linguère fayul de. Elle n'a pas payé. Non, laisse, c'est moi, je vais payer pour elle. fii de toj na fii nee na bâche lii ëpp na yéen kii ngeen gis rek mu fëkk seen bët nii comme ça ba yéen ku nekk nii di tëlli di rajax ci biir salon bi mais yéen a tiit kii maa koy régler maa ko fi indi man maa koy régler bu mu ne coj loo bëgg ngeen bàyyi ko ak man yéen lan la yéen a tiit. yéen tëjagoo leen. mais yéen guddi na tëjagoo leen ba léegi. C'est qui elle? C'est ma bonne. Mais regarde-la bien. Est-ce que tu vois le contour de ses yeux? Est-ce que tu vois sa façon de bouger? Est-ce que tu vois le battement de son cœur? Avec elle, on sent des choses très positives. Ñuul kuk, elle est nature. Tu vois, moi, tout ce qui est nature, c'est ça qui me plaît. waa tubaab bii ci man la ne. Coro nee na tout désir nee na nature nee na
battement du cœur kii ma lay waxati. bu ñu sonal xam nga ni ci yow la ne. Tu vois où? Maintenant, ce sont les bonnes que tu regardes. Et moi, je suis pas bonne pour toi? Tu préfères les bonnes, c'est ça? Tu préfères les pimbèches? Si tu me traites de pimbèche, je vais te transformer la figure, tu vas voir. Man duma sa morom de booy kalli kallee. waa luy pembes xanaa pain la ak lu ñuy soos. yow tubaab bi téye na sama loxo bi. après. Tu es vrai. donc kii nee na man vrai la. vrai mooy que yow trouvé nga koy trouvé nga. doo bàyyi sama loxo ah téye nii rek mel ni koy jënd. jaar nga de. man duma marchandise de yéen kii moo tax ci suba ba léegi ngeen ba leen di dégg seen wax ju bari ci suba ba léegi ngeen toog fi ba heure bi ba di ma defloo man sax ay heure supplémentaire du ngeen basket seen fit yéen basket leen seen fit. Toi, tu me plais. kii tu me plais la wax. tu me plais la wax kay. tu me plais la wax. moom la wax kay. ok c'est bon. je te plais. Oui, tu me plais. Et je suis prêt à me marier avec quelqu'un comme toi, Ñuul Cook. Pour moi, tu es sincère. Je te sens. nee na de il me sent. kii kan moo ko fi indi. Qui? maa ko fi indi. Xoolal d'ailleurs sax ñu dem. Demouma. Quoi? Daniel? Demuloo? Tu dis que tu pars pas avec moi? il a dit qu'il ne part pas avec toi. séeréer bii wax naa la ay gàllaajam la yor de waxoon naa la ko keroog nga weddi ma mais tey xool ko kii dafa sangu dafa takk dafa naan doog a ñëw ki lu mu bëgg day am. xam ngeen lan la yow ak yow ak yow ak yow mii dama bëgg ngeen may ma na bare bare dama bare may leen ma pousse allez partez non, je ne veux pas Pembes.